bismillah bismillah jërë ngeen jëf mbokk julli di mbokk taalibe yi sëriñ bi agsi na mi ngi nii toog jàkkaarloo ak yéen mi ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñëwoon nañ fi sànq waxtaan ak yéen labirante ci diggante mbokkum taalibeem ak mbokkum taalibeem ndigal lu bàyyi ko sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér wàcc ci suñu jëwrin di sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Abdou Latif ngeen jël adde jëpp teg ko ci loxoom sëriñ bi di wax ne mi ngi sant bu baax ci taxawaay bi ak yitte ji rawatina jéego yi ngeen def ba ñëw toog fii jàkkaarloo jëmmam ji di leen xamal ne seen jataay bii sedd na xolam guy waaye dal na xelam waaye gën ngeen dolli yaakaaram Mbacké njaboot gi toog di sa njabootuk bopp di njabootuk sëriñ bi ñu nekk ci ay gox yi fasandikoo yoroon liggéey Seexul Xadim doon ko saytu ba liggéey bi mat ñu indi ko teg ko ci sa loxo nga tàbbal leen ki liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu ngi ñoom lañ leen limal incha allah rabbi waaye nag ñi ngi tàmbalee ci njaboot yi nga xam ne mooy njabootuk Ibrahima Awa Ñang ñoom sëriñ Moustapha Ndiaté mën nañoo wax ne moo ko jiite waaye soxna Mbène doomi sëriñ Balla moom sëriñ Ibrahima Guy doomi Ahmadou Dieng doomi Ibrahima Awa Ñang mooy ki jiite mbooloo mi Mbacké ñi ngi nii toog Ibrahima Awa Ñang nag doomi Maam Maharam Mbacké la Ibrahima Awa Ñang Mbacké ñetti doomi góor la am ak ñetti doomi jigéen ñetti doomi góor yi Ahmadou Dieng la ak Ibra Kanni ñoom ñoo ci nekk doomi góor waaye jigéen ñi mën nañu wax soxna Anta Ndiaye ak Awa Dieng ak Seynabou Dieng ñoo ñëpp seenu njaboot Mbacké ñooy dajaloo waxtu wu ci nekk maanaam ñuy daje ngir xamante ngir mbokk googu ñu fexe lu ko dëgëral waaye nag ci biir loolu bi nga woote bii di jumaay Tuubaa ji ci la ñu dajale seen addiya indi ko ñu dajale seen addiya ji Mbacké ngir woote bu rëy bii nga woote woon lu jëm ci wàllu jumaa ji indi ko teg ko sa loxo nga tàbbaleen ko liggéey Sëñ Tuubaa bi soxna Mbène sëriñ Moustapha dafa wax ne ñoom ak njaboot gi ñoom ñëpp ay jigéen lañ day jàmbaar lool kenn ku ne fa nga ne nga nekkal fa sëriñ bi mi ngi sàkku Mbacké nga ñaanal leen suñ borom dool leen kàttan may leen ak wér bañ gën a mën a sax ci liggéey Sëñ Tuubaa ñoom ñi ngi fas yéene doon ay taalibe Mbacké tàllal la seeni loxo nga ñaanal leen amuñ jëneen yitte loolu sa bëgg-bëgg rek mooy seen yitte Mbacké kaddu yooyu rek la ñu amoon luñ ci yëkkati incha allah rabbi kon soxna Mbène sëriñ bi dégg na kaddu yi sant na ci taxawaay bi ak yitte ji rawatina jéego yi ngeen def ba ñëw toog fii jàkkaarloo jëmmam ji kaddu yi nga xam ne moo bàyyi ko sëriñ Moussa Ndiaté jaar ci yow ñëw ci man leeral nañ ko sëriñ bi sëriñ bi xolam seet na ci guy waaye xelam dal na waaye gën ngeen dolli yaakaaram mi ngi leen di ñaanal yéen ñëpp suñ borom dool leen kattan may leen ak wér ba ngeen gën a mën a sax ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu jàll ci beneen liggéey incha allah rabbi daayira fédération bi nga xam ne Mbacké ñoo bàyyi ko ba Louga sa njabootu bopp gi nga xam ne ñoo nekk foofee ci njiital sëriñ Moustapha Bassirou Mbuub waaye sa jëwriñ ja sëriñ Bassirou Mbodj moom mi nga xam ne sa jëwriñ ja féetu foofu ci Louga moo leen yónni woon di ay jàmbaar lool ci liggéey bi sëñ Bassirou Mbodj dafa wax ne mi ngi sant bu baax mi ngi sàkku nga ñaanal ko ci yaram ba di la seereel ne soxna yi ñëw tey ànd ak Moustapha Bassirou Mbodj ay jàmbaar lañ lool ci liggéey Sëñ Tuubaa bi waaye liggéey soxna jaara bi tey nag dañoo ñëwoon Mbacké siyaare si la di la ñaanal nga Mbacké nga yàgg fi loolu te wér kaddu yooyu la waxoon nañ la ko wax daayira Matlabul Fawzayni mi ngi bàyyi ko ba Kër Njugo mooy soxna Serigne Mama Tine jébbal na ab liggéeyam daayira Taysiru Ansir sura la bàyyi ko mooy soxna Faali Seck jébbal na ab liggéeyam xel kom ziar Touba Noto Serigne Bassirou Diouf jébbal na ab liggéeyam njabootuk Serigne Saïn Ndiaye Serigne Sohaybu Ndiaye moom it jébbal na ab liggéeyam addiya Serigne Dame Mbeng jébbal na ab liggéeyam addiya Serigne Malick Diouf moom it jébbal na ab liggéeyam nooru daaray ni soppey Serigne Sidi Makhtar Serigne Fallou Seck Mbacké jébbal na ab liggéeyam waaw addiya sëñ Malick Diouf waaw ci jumaa ji la jëm waaw Fathul Wahab mi ngi bàyyi ko ba Kayar Serigne Cheikh Ñang Mbacké jébbal na ab liggéeyam Musaabihu fii du jaa mooy Serigne Balla Badiane moom it jébbal na ab liggéeyam daayira Mam Diara Touba Sagata mooy Serigne Moustapha Cissé jébbal na ab liggéeyam Nooru Daaray ni Fass Mbaaw Serigne Mbaye Guèye jébbal na ab liggéeyam addiya Serigne Mouhamadou Kassé jébbal na ab liggéeyam Xidmatul Xadim mooy Serigne Moussa Sow moo doon yëkkati xasida yi sànq laataa ngay agsi di jàmbaar loolu ci xasida Sëñ Tuubaa yi moom it jébbal na ab liggéeyam Nooru Daaray ni Serigne Abdoulo jébbal na ab liggéeyam daayira Muxsinaati Touba Asalem mooy Soxna Nogay Ndiaye jébbal na ab liggéeyam addiya Serigne Dame Mbeng moom it jébbal na ab liggéeyam Serigne Dame Mbeng moom dañ ci jumaa ji la jëm toola àllarba
Touba Thiaween mooy sëriñ Cheikh Saw moom it jébbal na ab liggéeyam waaye xit Jaalibatul Maraaxib Mbàkke di njabootu sëriñ Mor Binta Touré ci njiital sëriñ Xaadim Touré dëkk ba Kajoor di ay jàmbaar lool bokk ci seen maam bokk yu seexi mag yi nga xam ne ñoo fekk woon sëriñ Touba fële ci Xomaak ñoo dajale seen addiya Mbàkke indi ko teg ko sa loxo nga tàbbale ko liggéey sëriñ Touba yi Mbàkke loolu mooy njaboot gi nga xam ne dañoo nekk ci ay gox yi fasandikoo yoroon liggéey Seexul Xadim doon ko saytu ba liggéey bi mat ñu andi ko teg ko sa loxo nga tàbbale ko liggéey sëriñ Touba bi kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi sëriñ bi sant na bu baax ci taxawaay bi ay yitte ji rawatina jéego yi ngeen def ba ñëw toog fii jàkkaarloo jëmmam ji di leen xamal ne seen jataay bii sedd na xolam guy waaye dal na xelam waaye gën ngeen dolli yaakaaram mi ngi gën a feddal ay laxasaayam di ko gën a ànd ak yéen ba faaw di leen ñaanal suñ borom dimbali ñu ba ngeen dajeeg tawfeex sëñ Touba seen lépp gën di yomb seen lépp gën di yëwén seen lépp gën di barkeel na ñëpp tàll seen loxo ba suba ak jàmm incha allah. amiin Mbàkke nee leen amiin te lu waay bëgg na fas ñaan gi amiin buñ noppee rek ñu génn ndànk tab ja buuxante jërë ngeen jëf.